مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ndax jigéen mën naa jébbalu ni ko góor ñi defee. waaw jigéen mën naa jébbalu soobu ci tarixa waaye jigéen nag waxtu wu ne day am kilifa. bu demagul kër baayam mooy doon kilifaam, bu demee kër borom këram mooy doon kilifaam. kon war naa tàggu kilifaam ba mu bàyyi ko mu door ko sëy def. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax kuttu mel ne ginaar wala picc ndax dagan na wala déet. waaw kuttu day daganut ndax ren di dañ ciy tere jëfandikoo we dañuy tere jëfandikoo bañ. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere. lu tax ci mazhab Malik lépp loo xam ne dañ ko kutt ngay jàpp ne medd la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day tukki di wàññi julli bu ñëwoon ci jàkka joo xam ne fekk ñu julli ndax day ànd ak ñoom bañ a wàññi wala day beru te wàññi. waaw dañuy wax ci mësa bi de ne ngëneelul sunna su wàññi ñuy wax ne sunna su wàññi moo gën a fàddaliku ngëneelul mbooloo. ànd ak mbooloo mi bàyyi sunnaam mu beru julli te dundal sunna su wàññi julli moo gën a fàddaliku ci moom. allahumma ñu jiital ko bu fekkoon dafa ñëw nag waa jàkka jiital ko xam day wàññi moom mu julli ñaar rakkaam sëlmal ña ca des ña fa dëkk ñoom mottali boobaa kenn ku ne dundal na sunnaam. waaye bu fekkee day nekk maamum moom bu àndee ñoom day bàyyi sunnaam loolu nag baax na waaye mu beru woon julli boppam war du ko defee rek ci biir jàkka ji ndax bu ñu xasee taxawal ci jàkka ji ak julli kenn du fa julli war geneen julli ku tey génn jàkka ji julli ñaar rakkaam wàññi julli. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñaari nit ñu doon julli ci jàkk kenn koy jiite ci biir julli gi nag keneen ñëw ñu war a nekk ñett mu ne ndax ilimaan mooy jëm kanam ñaar ñi taxaw ci ginnaaw wala ki taxawoon ci wetu ilimaan mooy dellu ginnaaw. waaw li gën di foofu mooy ilimaan taxaw fi mu war a taxaw ki àndam bu dee kenn mu taxaw ci ndeyjooram buñ dee ñaar mu dellu ginnaaw ànd ak ki ñëw ñu ne ci ginnaaw ilimaan. wallahu taala. mbokk mi laaj nee na ndox mi bàyyi ko ci climatiseur yi ndax mën nañ koo jëfandikoo ci laab. waaw bu fekkee ne xet ga ak cafka ga ak melaw lépp ndox la. melaw ndox la yor cafka ndox la yor xetuk ndox la yor subaa sañ nañ ko jëfandikoo ci laab jàpp ak sangu ak raxas lu taq sobe. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon jullee ci jàkka joo xam ne moo ña fa nekk dañoo bokkut nu ñuy jullee. ñoom dañuy aj seeni loxo moom day yore loxoom ñoom duñ def xunóot moom day def xunóot mu ne ndax moom buñ ko jiitaloon nu muy def. waaw bu leen leerale moom ci mazhab bu nekk bu dee mazhab bu Maalik la nekk mazhab bu Maalik dañuy xunóot dañuy yor seeni loxo man leen leeral ni man ab Maalik yu laa noonu lay jullee su leen juboo ñu jiital ko mu def na mu baaxoo def ndax dagan na ñu wuute ay ngir royante. nit mën naa nekk Maalik yi roy ci ku dul Maalik yi nit mën naa nekk leneen lu dul Maalik yi roy ci ab Maalik yi lépp dagan na
waaye bu leeree rek dana am solo moo xam ne moom nii muy jullee kat mazhab la ko teg su ko defee bu leen doyee ñu jiital ko mën na leen jiite daf ñu baaxoo def wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo rawee ñetti rakka ci jullik takkusaan mu ànd ak ilimaan benn rakka bi ilimaan salmale mu jóg jàng fàtteeku saar waroon toog taaya waaye nee na fàtte ko ba jóg ba ay bëti ba moom ak ay loxoom taqale ko suuf nu muy def waaw bu xasee jóg ba ay bëti woom ak loxo yi taqale ko suuf day wéy bu dëppaat te bu demee ba jeexal mu xam ne waroon naa toog taaya ci ñaari rakkam te defu ko kon mu sujjóotal ko xabla salaam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen ju ëmboon bi mu ëmbee bu noppi ne dem gis geneen góor wax ak moom ba góor ga nangoo jur doom ci mel ne moo ko ëmbal nee na nag yoon jël góor googee atte ko ba dawal ci kaw atteem xëy na caw ko yar yoon masalan muy laaj nee na ñi atte góor googu luy seen atte waaw bu fekkee réewum lislaam mu taxawal noonu la de ñu indi góor ga ne ko yaa ko ëmbal mu ne waaw te amul soxna du soxnaam ñu caw ko yar yoon ñoom la daf nañ leen lislaam sant ndax lislaam zahir lay atte kon góor ga moo toj boppam ndax moo wax lu wérut atte bañ ko atte kon ña ko atte ñoom daf nañ leen lislaam sant wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ doon jël timis mu ñëw ci taaya ji digg ji nga xam ne daal benn rakka la ànd ak ilimaan bi ilimaan sëlmalee mu jóg indi benn rakka waroon toog taaya waaye defu ko daal di sësale kon ñaar rakka yi sëlmal nee na moom nag maa nga fa woon di ko gis waxu ko ni daa waroon a li mu waroon def waxu ko daa war a sujjóot gi waxu ko dara muy laaj ba xam moom loolu mu def dana ci am bàkkaar wala déet diine de laayante biir la te munkar ku ko gis da nga ko war tere munkar mooy lu dul noonu ni mu jullee du noonu gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko ñëwoon ci jàkka ji di naafila daa julli nu dul noonu mu ne ko demal nga julli waat julli woo daf ko ay yoon jàngal ko duñuy jullee kon jaadu woon na yooyu itam ñun ci buntub laayante biir islam wax ne ak diinu nasiha nga laa biir ko ne ko bi nga amee imam sëlmale nga am benn raka da nga waroon toog taaya ginnaaw dafa ko ba julli gi jeex nag sujjóot xabla salaam moo la waroon ginnaaw sëlmal nga te yàggut da ngay sujjóot ba'da salaam mu xamee ko ci boo léegi du ko def loolu mooy li ci waroon wallahu taala alam mbokk mi laaj ne ndax dagan na góor jël am ndoxam jox ko jeneen jigéen ngir mu ëmbal ko doomam loolu daganut ñaar ñi way dencante fii mel noonu dagane rek mooy ñaari nit ñoo xam ne nit ak soxnaam la te yoon yi ñu baaxoo jaar ngir am doom ñoom ñu am gàllankoor ba yoon yooyu doom mënu caa sosu yoon may na leen ñu boole seen ñaari ndox daa koy def ci jigéen ja waaye duñ ko def ci jàmbur bu jigéen duñ jël ndoxum jàmbur bu ko di ko jox jigéen gi ñaari way dencante doon te jigéen soxna si moo koy ëmb anam googu rek moo ci dagante lor dem ba sës rek mooy tax ñu sañ ko yit nag wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bu jëndoon ak garabu kër docteur nee na waaye liirut xoolut notice bi ginnaaw ba ñu mu xam ne alcool a nga ca wala yàpp mbaam wala dereti mbaam a nga ca ndax luy àtteeb loolu waaw bu fekkee jubluwu koon da nga xam ne da koo jël rek jëfandikoo jàppoon ne lu baax la ginnaaw mu gis ko loola nit ki lu mu def te tëyi ko la li nga xam ne nii njuumte ak ñàkk tey moo leen ko tax a def yàlla dañ koy jégal waaye nag li gën a wóoru mooy saa buy sikki sàkk te sam daa waxoon ne da maa yari bu ko ilaa maa la yari bu ko lépp looy nattaw di ci sikki sàkk rek bàyyi ko kon wóorlu ko ba am ci loolu leer kon bu fekkee xel mu daal xëy na ñi ko defar ay réew yu jullit lañ mu sukkandiku ci loola waaw mu jàm bàkkaar waaye bu dee ñoo xam ne wóoluwuleen nag da ko war a wóorlu la ko jëfandikoo wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne kuy jaxasoog soxnaam bëccëg wala buñ ne suba la tabaski bu ca doom sosoo doom ji day am ay gàllankoor muy laaj loolu de xawma ko moom li ma xam daal mooy am na waxtu yi ñuy tere jaxasoog sa soxna bokk na ca bu gisee baax wala meret te seetagut bokk na ca bu wooree wala mu ne ci la'tikaaf wala mu armal aj wala umra yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne dañuy tere ko fa jaxasoo soxna wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na moom buy julli ci rakkaa bu mujj bi
sujjóot mujj bi ne da ca faral di jàng bayit yooyu nekk ci mujjug Tuhfatu muy laaj ba xam loolu yokk la ci julli gi wala déet. waaw ci masoob Malik bii de dañuy tere jàng ay woy ci biiru julli kon ñaan gu ne nag mën na koo ñaan waaye mu bañ a doon ay woy wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag koo xam ne dafa julli ba noppi neen dem doon gaanuwaay waaye nee na ginnaaw mu gis ne am na ci suufam lu ci génn muy laaj luy atteem. waaw bu fekkee leer na ko ne lu génn noonu la te sobe la njëkk muy julli de day dem raxas ko te jàppaat te dem julliwaat. bu dee nag julli woon na ba noppi mu door a génn moom lu yees la kon aju wut ci julli ga jiitu julli ga weesu na kon na ko raxas bu bëggee julliwaat wala mu bëgg a def loo xam ne jàpp ab sart la mu jàppaat wallahu taala alam. bokk mi laaj nee na li sëriñ bi wax ci mbindam ne rëy ak bëgg àdduna ak naw jëf tey gàllankoor nit ki ci téereb yàlla bi. mu ne nag ki nga xam ne kon mi ngi jàng téereb yàlla bi ni mu ware ndax loolu day tegtale ne mucc na ci yooyu. mën na koo tegtale bu fekkee ne nekk ci yooyu dana tax nit ki du mën a jàng alxuraan na mu ware kon bu ko dee jàng na mu ware kon mel na ne mucc na ci yooyu. loolu nag fexe ba sax si mooy doon li am solo ndax lu mel ne naw jëf moom léeg-léeg jëf ci day am ba noppi nit ki door ko naw. jamono yi jëf moom mën naa am dara néew ci mooy bu noppee xelam di ci dem mu di ko xalaat di ko naw loolu mën naa yàq jëf jooju. waaye bu fekkee mi ngi jàng alxuraan ni mu ko war a jànge moom waxuma la yooyu waaye leneen lu ne ci moom ci ay sikk sax loolu mën na ko dindi wallahu taala. mbokk mi laaj nee na daa dégg ñuy wax ne ku jaxasoog soxnaam jamono yi muy am baax gis baax ak guddi gàmmu ajjana aram na ci moom. waaw jaxasoog soxna ci jamono yi muy gis baax day dafa xaram moom ci ab jullit. soxna si bu gisee baax ba muy laab ba sangu jaxasoo fi moom dafa xaram. lu xaram nag bàkkaar lay jural nit ki sunu borom nag noonu na woon mën naa jéggale bàkkaar yëpp bu ci dul bokkaale. moo tax ci ahlu sunna wal jamaa dañuy wax ne bàkkaar deesu ci atte nit ne dem na sawara ndax def na bàkkaar. ak ginnaaw yàlla nee na mën na koo jéggal ku ko saw xamuñ ba xam ci ñooñu la bokk wala déet. deesul dogoon ne nit ma nga sawara ngir ne def na bàkkaar sàngam. te ab jullit la bàkkaar bi mu def lu mu rëy bàkkaar la yàlla mën na koo jéggal rawatina bu ko tuubee ndax bu ko tuubee tuub gu sell yàlla jéggal ko. moo tax ci ahlu sunna wal jamaa dañuy tere ñu dogu ci ne diw wala nit sàngam ma nga sawara ngir ne def na bàkkaar sàngam. kon bàkkaar boobu ku tuubu du faatu dañ koy bàyyee yàlla jëfandikoo ci moom coobareem dañ koy bàyyi ci mashiatullah waaye duñ ko àtte wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ki ndax suñ ko mayee soxna rek moo ko war a dundal. waaw suñ ko mayee ba jébbal ko nga xam ne moom benn jaxasoo naa moom wala woo nañ ko ne ko kaay sa soxna nga xam ne moom bu demut ci moom la boobu la ko ab dundam tàmbalee war wallahu taala. mbokk mi laaj nee na ki nga xam ne bu fajaree day nekk ba nodd rek nee na mu door a jóg julli ñaari rakkay fajar daal di julli suba ndax noonu la war a demee. waaw noonu la war a demee ndax ñaari rakkay fajar kenn du ko julli te fajar jotul ndax fi mu nodduñ asalaatu xayrun minan nawmi kenn du julli ñaari rakkay fajar ndax loolu ci guddi la te ñaari rakkay fajar ginnaaw bu fajar jotee ba bëccëg bi tàmbali ci lañ koy door a julli. lu ko jiitu ci guddi gi la bokk ba bëggee naafila guddi nag mën nga faa julli waaye ñaar rakkay fajar moom daa war a nekk ba waxtu suba bi tabbi bu ko defee bu ko jullee ca saasa it mën na caa tëj julli suba yi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax tatouage dagan na. waaw tatouage bu dee mooy li jigéen ñi di defee ci seen yaram yi am na góor sax ñu koy def bu fekkee ne liñ koy defee day doon luy tafu ci yaram wi ba nga xam ne nii bu doon sangu ba mu jàpp foofa du tooy su waaw du dagan. bu dee lu sax nga xam da ciy dëkk ba faw it du dagan. bu dee loo xam ne nit ki da koy def ngir di wane ci ab taar di ko génnee du dagan. bu dee jigéen la te góor goo xam ne ab jaambur la ci moom di ko defal wala safaan bi loolu dagan. bu muccee ci yooyu yëpp nag nga xam ne nit ki xëy na day mel ni xeetu fuddan ab diir du tafu ci yaram wi te du dëkku ca biñ ko raxasee mu dañ wala bu yàggee tut dañ su boobaa foo xaxee dañ koy dugal ci
taaru yi nga xam ne lislaam maye na ko waaye ñu bàyyi xel ne ab taar bi lislaam maye mooy boo xam ne nit ki da koy def ngir borom këram bu dee jigéen ñi ko war a gis waaye ab jàmbur waru ko gis wallahu taala alam مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا